asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono mu nekk tey ñu dikk ci sunu darsum ñaareel bi ci dirasat islamiya tey nag ñu war a ñëw ci manhaj tahlil nas fi dirasat al islamiya incha allahu rabbi dinañ leen jox ay exemple yu wuute ngir kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp waaye mën a comprendre aussi méthode bi nga xam ne moom la ñuy defee tahlil ci nas dirasat islamiya kon di leen fàttali rek képp koo xam ne abonné gul mu abonné activer cloche de notification bi waaye tamit bu gisee koo xam ne yaakaar na ne bu ko yónnee vidéo yi mu jariñu ci mu yónnee ko ngir loolu rek mooy suñu yéene naka noonu bu ngeen amee ci leçon yoo xam ne bëgg ngeen ñu def ci ay vidéo mën ngeen ñu ko wax ci commentaire incha allahu rabbi danañ ko bàyyi xel kon ni ñu ko gisee nii lii nag benn laaj la benn soir la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci asila yi fi daan jaar ci bac bi ci lañ ko jëlee incha allah rabbi moom lañ bëgg a tatbiix incha allah ñu ñëw nag ci méthode bi maanaam lan nga war a def ku ne xam ne ne taxlil dafay composé wu ci muxaddima ard ak xaatima léegi nag ci muxaddima bi dafa am ay anasir yoo xam ne moom nga fay yittewoo ay point ci ard bi noonu ci xaatima bi noonu bu ci nekk am na loo ca war a développer am na loo xam ne waru caa ñàkk war nga ko caa indi bu ñu xoolee ci muxaddima bi boo dee def taxlil ci nas dirasat islamiya ci muxaddima bi da ngay def tamhid bi nag mën na doon taarif mën na doon it maanaam nga jóge ci li gën a kawe wàcc ba ci li gën a suufee maanaam exemple bu fekkee da ngay wax ci ahadis ci benn point ci biir ahadis yi ci wala boog ci benn point ci biir hadis bi man ngaa wax fi hadis jóge ak fan la jaar xam loolu moo gën a yaatu ba nga egsi ci point biñ la laaj loolu mooy tamhid mooy da ngaa jóge ci li gën a yaatu ba daal di wàcc ci li gën a tënku loolu ci tamhid la bokk taarif it ci tamhid la bokk mënees na koo def donte ci yenn côté yi am na ñu koy bañ ndax dañuy jàppale taarif maanaam yaatal la te yaatal ci ard lañ koy def am na wuute ala kulli xaal daal ñu xam ne ci biir muxaddima bi li nga war a njëkk a def mooy tamhid am waaw boo paree nag nga def taxdiidul masala nga daal di xool masala biñ la laaj nga tudd ko carrément muy bayaanu alxadiya al asasi allati yu'alijuha nas ba pare nga def taxdiidul kaatib wal kitaab maanaam nga xool ki nga xam ne moo bind lii ñuy wax moo ko nettali nga taarif ko waaye téere bi mu jógee it nga taarif ko mooy masdar bi soo jógee ci loolu nga def i'laanul xutta mooy al ishaara ila al manhaj at taxlili al mu'tamid ban xeetu manhaj ngay jëfandikoo ci ban anam ngay defee sa taxlilu fikra munaxasatul mudamain al istidlal ila ghairi dalik ba pare nga def tarxul iskaliya mooy siyaaga sual aw akthar yuwajjihu taxlil yoon bi nga xam ne wala point yi nga xam ne moom ngay tontu wala point yi nga xam ne ci ngay sukkandiku pour def sa taxlil ci biir ard bi kon bu ñu xoolee ci muxaddima bi yooyu la muy tamhid am taxdiidul masala taxdiidu kaatib wal kitaab i'laanu xutta tarxul iskaliya soo dikkee ci ard bi moom bariwul lan ngay def da ngay fexe moom am at tasalsul al mantiqi fi lijaaba maanaam bul laaj a dem tontu z loo laaj rek njëkk koo tontu deuxième question bi nga def ko ñaareelu tontu troisième question bi nga def ko troisième tontu noonu nga koy defee mais doo laaj kumba dikk njëkk a tontu sàmba wala nga njëkk a laaj sàmba dikk njëkk a tontu kumba déedéet su dee kumba nga njëkk a laaj kumba nga njëkk a tontu sàmba nga ca teg sàmba nga cay tegaat Maodo nga ca tegoon Maodo mooy doon troisième tontu bi noonu lay demee mooy at tasalsulul mantiq fil ijaaba waaye tamit taxlil afkaar nas wa sarx mustalahaat yi li nga xam ne moom lañ la laaj matlub bi wala boog nas bi li nga xam ne mooy afkaar yi ci nekk nga génnee ko saraa ko boo amee ay mustalahaat yu jara saraa nga saraa ko waaye tawdihul mafahim al asasiya wa rabtuha bil maqsad al am lin nas soo jugee ci loolu nga def istishhad mooy ci biir loolu ngay tontu da ngay defaale istishhad moo xam
ci alquranul karim ngay jëlee say adilla wala ci ahadis nabawi ngay jëlee say adilla wala ci aqwal ulama ngay jëlee say adilla léegi nag bu fekkee ñetti xeet yëpp am nga ci ay adilla li ngay njëkk a def mooy booy indi adilla yi da ngay njëkkee aaya alquran yi teg ci ahadis yi teg ci waxi borom xam-xam yi wal mufassir wal muhaddisin boo jugee ci ard bi nga ñëw ci xaatima nag mooy li nga doon wax moom ngay résumé xulaasatul mawdu mooy talxis ahamu nataij al afkaar allati tammat tawassul ilayha fi taxlil duna idaafati afkaar jadid kon doo ca yokk leneen lu ca bokkul waaye li nga doon wax moom ngay résumé ci bu gàtt te xaatima nag li ci gën mooy mu gàtt bañ a ëpp ay ñeenti bind ay ñetti bind ay juróom waaw warta gudd ndax foofu da ngay tëj kon loolu mooy point essentiel yi nga xam ne moom ngay soxla ci biir taxlil nas ad-dirasat al islami ñu ñëw nag ci beneen anam ci beneen misaal bi nii comme ni leen ko waxoon ci soal bi lañuy ñëw daal ko ci jéem a tatbiq nan lañ ko ciy defee tatbiq mooy bu ñu xoolee daf laa indil ab nas ab texte daal ne la bima anna xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam huwa masdaru thani li tashri' wala yasil ilayna illa an tariqi ruwaat اهتم علماء الحديث بهم ووضعوا لقبول رواياتهم شروطا دقيقة محكمة تدل على بعد نظرهم وسداد تنكيرهم ودقة منهجهم العلمي الذي سبقوا إليه وانفردوا به عن غيرهم من الأمم loolu la indi comme nas waaye laajagu la daal lay tegal ci suuf ab daal lay laaj as-su'aal gis ngeen lii mooy nas bi matlub bi nag moo nekk nii as-su'aal bu ñu xoolee ci diggante su'aal bi ak nas bi am na benn lu ci dox muy masdaru nas fi nga xam ne nas bi fa la jógee mu ne la Taysiir mustalahul xadis loolu mooy téere bi kan moo ko bind Mahmoud ibn Ahmad ibn Mahmoud Tahan an-Naimi mooy ki nga bind léegi kon indil nañ la nas bi indil nañ la masdar bi daal lay laaj ne la xallil wa naaqid hada nas wifqa al manhaj al ilmi maa bayaani shuruuti qubul al xadis indal muhaddisin dégg nga kon laaj nañ la nga taxlil nas bi waaye ci biir taxlil bi dangay def munaqash ci loolu it dangay leeral bayaanu shuruuti qabul al xadis mooy sart yi nga xam ne mooy daje ci ab xadis bañ man koo nangu mooy nga xam ne borom muhaddisin ñoo ko teg loolu la wax léegi noonu lan lañ koy defee bismillah léegi bu ñu xoolee kon niñ leen waxoon lan moo njëkkoon tamhid am kon dañuy def tamhid mu yu'addu at-tashri' al-islami al-asas alladi tubna alayhi xayaatu al-muslim wa qad ja'alahu llahu qa'iman ala masadir tuhfatu lid-din sifa'uhu wa sihhatihi 'abra al-'usur wa fi muqaddimati hadha al-masadir al-Qur'an al-karim summa sunna an-nabawi allati tubayyinu wa tufassiru ahkami kon dañuy gis ne def nañ tamhid ba léegi dugguñ ci dëgg-dëgg li ñuy wax ndax li ñuy wax ni dafa yaatu ndax daanaka ñi ngi wax tashri' al-islami te ci biir tashri' islami lu ne xañ na ci daanaka léegi nag ci loolu ñu daal di def tahdidul masala mooy yatanaawal an nas kon ñu ngi nag dugg ci lan la nas bi indi mooy yatanaawal nas masalatu makanatul xadis annabawi kon xam nañ ne makanatul xadis annabawi lay wax fi tashri' islami xam nga ba tey boo nee masalatu makanatul xadis foofu yaatu na ndax makanatul xadis mën na nekk ci côté bari waaye nag fi tashri' al islami kon ñu ngi def tahdidul masala wa kayfa ta'amul ulama al hadith ma'a ruwaati li damaani sihhati ma nuqila an rasul sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi indi ba tey beneen nag boo xam ne moo ñu gën a tënk mooy wa kayfa ta'amul ulama al hadith ma'a ruwaati li damaani sihhati ma nuqila an rasul sallallahu alayhi wasallam dégg nga kon fii moom tahdid nañ masala bi xam nañ ne kon ni ñu wax ci mooy ci xadis yi domaine biñ ci wax mooy naka la boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xadis tegee ay point yu essentiel yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a nangu ab xadis wala mën koo radd dégg nga ñu daal dikk nag daal def taxdiidul kaatib wal kitaab gis nga lii ñuy def yëpp mi ngi ci biir nas ba daanaka taxdiidul kaatib wal kitaab ay an-nas muxtabasun bi tasarruf min kitaabi Taysiir mustalah al-xadis li muallifi Mahmoud ibn Ahmad ibn Mahmoud Tahan an-Naimi wa huwa min al-kutub al-mu'tamad fi ilmi mustalah al-xadis def nañ taxdiidul kaatib wal kitaab al-kaatib mooy kan Mahmoud ibn Ahmad nangam mooy kaatib bi
alkitab mooy lan taysir mustalahul xadis ñu daal dikk ci i'laanul xutta daane nag sanaxuumu bi taxliili madmuuni nas suma munaaqisu manhaj ulamaa al xadis fi xubuli riwaayaat ma bayaani shuruuti xubuli xadis inda al muhaddisiin mudaawaman bil adilla ash-shar'iyya kon wax nañ nan lañ ko war a taxliile ci yoon nañu jaar daa def nag tarxul iskaaliya mooy kayfa xaafida ulamaa al xadis as-sunna an-nabawiyya wa ma hiya shuruutu al-ilmi allati wada'uha li qabuli shuruuti al-xadis ash-sharif naka lañ tegoon ngir mën a def qabul al-xadis ash-sharif dégg nga mu daal di dikk nag ci ard bi liñ la waxoon at-tasalsul fil ijaaba wa taxliil an-nas ñu daal dëkk daal ne yu'akkid an-nas anna al-xadis an-nabawi huwa al-masdar ath-thani li tashrii' ba'da al-qur'an al-karim loolu leer na wa annahu laa yasilu ila al-ummati mubaashara wa innama an tariqi ruwaat mimma ja'ala mas'alatu naql al-xadis mas'alatun xatiira tata'allaqu bi hifzi ad-diin wa lihaadha ihtamma ulamaa al-xadis ihtimaaman baaligan bir-ruwaat فوضعوا شروطا دقيقة لقبول رواياتهم تدل على عمق تفكيرهم ودقة منهجهم العلمي وهو منهج تفردت به الأمة الإسلامية يعني الأمة الإسلامية rek ñoo am xeetu xam-xam bi masha Allah ñu dikk ci daal di nag war a def tafaasiil yi dégg nga mooy dikk daal ne shurut xabul al-xadis inda al-muhaddisiin daane awala ittisaalu sanad أي أن يكون كل راوي قد تلقى الحديث عمن فوقه دون انقطاع وهذا يحقق الثقة في سلسلة النقل mooy اتصال السند ثانيا عدالة الرواة وهي استقامة الراوي في دينه وأخلاقه وابتعاده عن الفسق والكذب لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا kon ñu ngi def istishhaad ثالثا الضبط وهو إتقان الراوي لما يروي حفظا أو كتابة حتى لا يقع في الخطأ والنسيان dabt boobu nag mën na nekk ñaar imma kitaaban aw xifzan رابعا عدم الشذوذ أي ألا يخالف الراوي الثقة من هو أوثق منه في الرواية خامسا السلامة من العلة القادحة وهي سبب خفي يقدح في صحة الحديث لا يعرف إلا كبار أئمة الحديث ديكنا الاستزاد بالقرآن والسنة أقوال العلماء أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار وهو دليل على خطورة نقل الحديث دون تحقق وقال إمام عبد الله بن المبارك الإسناد من الدين ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء وما يبرز قيمة منهج الحديث إلى ديك خاتمة لأن خلاصة القول يبرز الناس المكانة العظيمة لسنة النبي باعتبارها مثلا أساسيا من مساجد التشريع الإسلامي ويكشف عن جهد العلم الجليل التي بذلها علماء الحديث في وضع منهج نقلي صارم يقبل الروايات قائم على شروط دقيقة ومحكمة وقد أذهب هذا المنهج في حفظ الشريعة الإسلامية من التحريف وجعلها قائمة على توازن دقيق بين النص المقدس والاجتهاد البشري المنضبط kon dañuy gis ne ci biir xaatima bi lan lañ def dañoo def talxiis ci li nga xam ne moom lañ doon wax waaye nag indiwuñ ci benn tafasil ñu dikkaat ci beneen côté beneen exemple bi ñu indi taxliil nas gis nga mooy lañ doon def rek mais anam bii nag xam nga yii dañ leen doon wan rek anaasir yi ñu wan la maanaam ci biir xaatima bi lan ak lan nga ci war a indi ci biir ard bi yan ak yan anaasir nga ci war a indi yooyu lañ leen doon wan foofu léegi nag bu ñu dikkee ba ci troisième message bi moom nii nga ko war a tontoo boo demee bak ñu bàyyi xel ne muxaddima bii nii jarul ko koy bind léegi nag boo waree bind exemple yaa ngi ci muxaddima bi da ngay bàyyi espace gis nga fii nii ak fii dafa am espace boobu ñu koy bàyyi xel baax a baax mooy commencement faqra paragraphe booy tàmbali da ngay bàyyi espace mooy yoxad al hadis annabi asharif al madaru sani tasin islami ba'da qur'an karim isbihi tafahum kathir min ahkam ash-shari'a wa tastakmil معالم الدين غير أن هذا الحديث لم يصل إلينا مكتوبا ابتداء بل نقل عن طريق الرواة مما استدعى عناية الخاصة بضبط نقله وتمييز صحيحه من ضعيفه ويعالج الناس موضوع عناية علماء الحديث برواة ووضعهم شروطا دقيقة لقبول الحديث gis nga ñu indi la léegi nag ñu di ko fii تناول هنا نطرح الإشكالية الآتية كيف حفظ علماء الحديث سنة النبي وما هي الشروط التي وضعوها لقبول الحديث الشريف kon ci point yi lañuy tënk suñu taxliil ñu dikk ci aarle bi gis nga aarle bi ñu commencé ci faxra bu njëkk bi dañoo bàyyiwaat espace comme niñ la ko waxee boo demoon bay def examen aarle bi doo ko indi doo ko bind waaye da ngay bàyyi espace rek pour wane ne yaa ngi tàmbali faxra bu bees
بين النص يبين النص أن حديث النبي لما كان مصدرا تشريعا لما كان مصدرا تشريعيا أساسيا فقد أولى علماء الإسلام وخاصة المحدثين اهتماما بالغا بسنده ورجاله وذلك صيانة للسنة من التحريف والدس ويؤكد الكاتب أن هذا الاهتمام لم يكن عشوائيا بل قام على منهج علمي دقيق انفردت به الأمة الإسلام عن غيرها من الأمم وقد أدعى المحدثون شروطا محكمة لقبول الحديث وأهمها 5 شروط أساسية kon surut yi ñu teg ngir xabul xadis 5 la ci liñ indi awalan ittisaalu sanad ثانيا عدالة الرواة ثالثا الضبط رابعا عدم الشذوذ خامسا السلامة من العلة القادحة dégg nga yii nii kon yii mooy détail benn bu ci nekk nag boo ko waxee dangay wax mooy lan comme exemple fi ñu asalaamatu min al-illati al-qaadiha wa hiya sababun xafi yut'inu fi sixati al-xadis ragma zaahirihi salim wala yudrikuha illa kibaar a'immati al-xadis kal imaam al-Buxaari wa Muslim wa gayrihima dégg nga léegi nag jógee nañ ci arr bi ñu ñëw ci xaatima bi daa def gis nga xaatima bi xam yaa ngi tàmbali at beneen faqra wa yataatihu min xilaali taxliili nas anna ulamaa xadis bazalu juhudan azima fi xifdi sunna annabawiyya fa wadaau shuruutan daqiiqan li qabuli xadis qaa'ima ala al-taxqiiq wa tamxiis espace bi ñu def mooy tegte na ñu ngi ubbaat beneen faqra même ci biir ard bi sax bu la neexee faqra booy tàmbali nga ubbil ko nga defal ko espace waaye loolu nag kañ lay rafet dëgg-dëgg bu fekkee faqra bu nekk di nga ci wax lu bari suba moom day rafet waaye fekkee faqra yi daanaka sa liñ ci détaillé du bari lool am na nu muy demee du présentable dëgg moo tax kon bu la neexee bu fekkee doo wóolu sa bopp ci ne li ngay bind dana bari lool mën ngaa def rek ta faqra bu nekk maanaam muqaddima nga wutal ko benn faqra nga xam ne benn yoon ngay def espace ard faqra bu njëkk bi rek ngay bàyyi espace mel ne neen faqra yi ci des jërul bàyyi espace ñaari fa mën a nekk gis nga xaatima ba naa ni nga daal di talxiis buñ ko mën a tuddee talxiis daal di def xulaasatu taxlil tënk li nga doon taxlil léegi nag mooy liñ leen ko doon waxee sànq ci misaal 4 bi mooy ne gis nga bi may def muqaddima fii dama fay bàyyi espace loolu lan lay tegtale mooy fii nii kon danga koy may espace nga xam ne beneen bind bi ci toppaat ci suuf su dikkee moom doo ko bàyyi espace da ngay continuer gis nga muqaddima bi kon fii lay tàmbalee lii lépp espace la bu vide ard bi ñëw fii lay tàmbalee lii lépp espace bu vide la xaatima bi ñëw fii lay tàmbalee lii lépp espace bu vide la kon lii lañ leen indiloon di leen di wax dig daje weneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf di leen fàttali nag képp koo xam ne abonné gut mu abonné activé cloche de notification mais aussi partage vidéo yi ngir ñëpp mën cee jariñ ngir loolu rek mooy suñu yéene jërë ngeen jëf